ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag ñeneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame naka woo moom xaddu wun mooy noonu lawum ñaar leen fii wa yu law waxu dees na danga noonu de dees na feeñ lu asumuwu ak kowe fii wa ci karkanamam ba dégg nga noonu de boo xoolee karkanamam bi rek xam ne kii nii sang bu tedd mu ngi nii daf lay wóor ne kii ko kowe mbir la fa sadda dal da dégg nga noonu de arrêté wu fa sadda dal da arrêté wu xam woo bàyyam bu ndaw bii ak moom xanil wusooli walis joti mu dal da arrêté yoon wa nag dégg nga noonu de safaqatan ngit ga yërëm ala nabi ci yonent bi war rasul ala nabi yi war rasul ak yonent bi de nabi yi mooy ki ñu am xam-xam yónne guñ ko rasul nag mooy ki ko am ñu yónni ko faraja ñu wàññeeku ñoom ñaar li makkatin jëm màkk wa sabba mu màggee foofa ca màkk wa sabba dal da màgg taaxa biyaa ca màkk wa daama mu sax fa maa alab ba lëf lu màgg xelu loo na ko koom xel la léegi nag fi mu demee ba mata am soxna am na 25 ans ñaar fukki at ak juróom war a am soxna ñuy ko utali soxna ak soxna sim njëkk a takk muy Khadija bint Xuwaylid kon moom laay wax léegi ci bunt bi mu ne sawaajuhoo Khadijata alayhim assalaam fa hiinama haasa kahan sinina wa adadan ayyaamuhu 70 tasawaja rasulu min Khadija ala isaaratin ila natija fa jamaho li haadihi alwatira بحفلة عظيمة سهيرة فعمه حضرها كما حضر بدور حاسم وغيرة مدر فخطب العم بهذه الخطبة نال بها للفخر أهل رتبتي الحمد لله الذي جعلنا من نسل إبراهيم قد فضلنا بصرح إسماعيل الدئدئ مهد لآخر الخطبة فانصرها تفت فبقيت عنده من السنين فذاك قبل الوهي قول لا يهين فبارك الله العلي من بينهم بركة صاهرة لم تنبهم فحينما هذا وقت ولقنا من مصطفى صلى الله عليه وسلم كهان 25 من سنين جهاد وعددا ak lim boo xam ne ayyaam wa ay faram sapoon juróom-ñaar fukk la kon xam ne léegi ñaar fukki at ak juróom ak ñaari weer ak fukki fan tasawaja la takk ar rasul yonent bi min Khadija bint Xuwaylid ala isaaratin ci junji ila natijatin jëm ci résultat boo xam ne bu rafet la ndax booba fekk na junji nañ da nga noon de Khadija moom xam na li xew yëpp parce que gëstulu na yonent bi ci xanam wu nekk ndeg bëgg a xam ndax kii mooy lim doon hut wala déet kii mooy yonent bi mu doon hut wala déet ba mu ko gëstoo ba mu leer ko naññ booba nag la tànn nag léegi mu nekk borom këram moom ci jëmmi boppam moo ko tànnal boppam léegi nag booba la bàyyam bu ndaw boobu door a jóg nag léegi nag dem hutali ko fa jamaxoo dajale nag li xaasilu watiirati ñeel gi lég ciit bi xaflatin mbooloo xasimatin mu aji màgg sa hiiratin mu aji siw mbooloo mu bëri mbooloo mu réeree ñoo ko teewee fa xam moo bàyyam bu ndaw ba xadara teewee na ko kama xadara naka la teewoon can mbooloo ma bu dóoru xaasimin weeri xaasim yi yëpp dégg nga noonu de sangi xaasim yu tedd yooye mel ni weer wa xiiratu mudarin ak tànnee fi mudar ya ñëpp teew nañ fa xataba dal da xutba nag alham mu bàyyi tax ba da Abu Talib bi haasil xutbati xutba gii naa la xam na bihaa ci xutba gi ahla rutbatin gën caa kowe garaat lil faxri ci ndam ñaal ndam ومن عليه بكل ما له لقد سأل
سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كسب TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Baye Dame